tour bi man tenda jallo tenda jallo wa lo ba ci bes bi ah tay mangi ki ande mere ngari pera bi to tanti a song ibrahima hmm imo jombude adama mede welti mede defude don dappari din hande hmm tassane pullo futa ko don tassane amen dappa e ko sango dappa e follere don golle hmm ene wurere dappa den do okay ay dappare din hmm ko dun do woni tassane pullo futa mahi kippine nabenda nabenda be ngari hande ka asi si mariage mimi yata ka woni o ka woni kono bay mo mari teddunga mi aray do hay jango so wadi mi aray okay merci me de welti okay la kirate de ha ju kala ko wadi kafuntin kadi be yaha nenen kadi men ari ay touré fa rafissa ngi faré ngwadi ma hakuyé ba gido an woné wonya galé ngaba baran ko suwa folé ala xaar ñu héré fa naka héré ala xaar ñu héré ala xaar ñu néna ka mala amin amin gido ngoy touru ma ha den naara amin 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 wala amin wali la dé porte do ta amin ko bi la tan di la ci do sa na dé hande ko ko asi hande mi dé wakili go nga soso be ha yoto merci ya ndi la ci ndi male falli ni fi yalla ni la do ndi da ta nan mi wata ko solo abu zaile on ni le ko ma ko sa ka ni ni mi wata golle ni ko golle on no wanda golle ko yalla sele yalla sa ni yalla ta ndu ko xam ye mu gara ta ni amin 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 ndi la ko sa ndi de wele ya ko mu ngala ya ma la ta ha wuri ni e aba yalla ko mo di la ko mo di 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 mi nyangal mi do humpano ha si Allah hollami Allah wulando holli men hore jantawni men e jang Allah e sede jayo Allah okor mo bobobe wurobe barka amin amin e jindina be hore jang kanko e modi makko ajule yo ya Allah e jindina be hore jam mo yer okora be ala be kadi fop newna na be fop ko la be ka asure la tiyon kama ba hawa na gal kasha hakune ngala hakune ngala hakune ngala hakune ngala Bye.
Tono mai laaru. Ha mai. Mo rek. Takali gem. Lo wax ci bes bi. Xawma silla la sant xawma ba jallu jeri touré man ni mori touré ok mariam di sama xarit sama dom ndey li yep mariam moko waral mo ñew rek japp ma man tam ma japp ko mo baax moma japp sama dom fa lay nek domam fi lay nek ñun ñep ñi doon ben luma am mu ngi ci mom tam luma xew la ma ngi ci waaw waaw parce que ne ko defal nak bam baax tay mom dara du yom séré la tay ak poli waaw waaw fi bangon mom day neex mom Sere ak poli bako poli kon da dina ne neexna ba ko rek wa wa sere ñoy gagné ah lolou mënu ne sere riye gagné poli wa ba sénégal mom diko organize ni billah te dara du yom mom yom be dange ané ok sama téré ñofi ja bëgga jappalé pël non la non la ngay défé té dara du yom bu ko nang fi jala xor sañ fay inshallah billah Madina ne torop okay jël da ginaari tok suñu mana bam baax bakuy tokati fune da ngay ñew lati suñu ata lepp asi tu rek waaw tegal asi tu wala ak mariama sama dom tay lolu baax no mariama ki moy mariama sama dom okay sama defal ko baax no no la oseene ko jappale rek okay defal ko bom baax Okay.
le 3 janvier. Le 3 janvier, mais dengue fi pera boboro amen dun. Ibrahima ba dikuru amen on. Aga men jombe de. Yalla wurnu mo wala barki. Yalla jotti mo jotti dinna mo e diide ndawdi e diina jabaaka. Wa. Yottan ko debbo makko. Mi woni nena ma wono. Ko gorko makko arida ko kadi. Wa. Nena ma wono jori do turba, do turba lakkiri. Nena ma wono jotto. O wa nena jori no yalla ndiyam. Bero kan no jori no yalla ndiyam. Hande kaka asi ture. Ah, wonki ko jayi. Wonki ko jayi. Jeddu gal ma le jonde. Ande be den jonde. Welti. Welti be loba. Loba. Ba aduna ko jikke holo ni. Adama. Fa arro lo. Fon ne la. Na awa kasi. Kada ba wobi sinina mon de ko taw do ngi nani. Awa awa. Joni kada bo ko yaa. Ba ba boli wal mare ko woni. Awa da ma da. Ke be yar mi jetta ba me ya kanto. Doko ma fe ndappa on ni non me labora ni la hara de sa bije du sud ma fe ndappa me wadi ndappa me wadi fonye me wadi kaba andi do me wadi fo namu namu pullo futa ko pullo Thank you.
kuso sapota wuli da bangana ne kay kamera aja jeule Ibrahim ba ande kaka asia tutule dai sadi alla sadi momeden tu imeden welti meden weltani on yo jama jumbe ande menge bido ko men wairi ebude ko men medai bude taw e jama wali yimbe ben wakilike chonche bike nyiri bike yimbe nyami dai on jarama albarka mo alla windu baraj amin Kamu memerintahkan aku. Apa yang kali kau mana boleh ayah Asia tu? Eh, kau tiada tunggal modal. Jom jamah jadi ngenyam itu jadi kau hebi kau. Jarak.